xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ay avocat yu Macky Sall démb daan nañuy woote woon ab point de presse bu mag ca Mermoz fa lañ ko woote woon muy siège bu APR ñoom ñi nag Maître Malick Sall daan nañ xam ne ni li tax ñoom ñii ñu daal di woote foofu point de presse ba du dara lu dul ni nag dañoo laaj ay hôtel yu bari ñu daal leen koy bañal nee na daal dem nañ ci ay bërëb yu bari ngir amal fa point de presse bu ñu leen koy bañal mu xam ne loolu nag en tant que avocat bu Macky Sall fañ ko defee bëggeewuñ ko woon waaye ci ginnaaw ba nag ci lañ sàkku ci ki nekkoon njiitu réew bu Sénégal bu abal leen fële nga xam ne moo di permanence am bu APR ca Mermoz ngir ñu daal fay mën a defee nag boobu le point de presse nee na kon loolu yi moo tax point de presse ba daal fay amee waaye ci loolu yi maître Olivier Sur di avocat bu Macky Sall moom sax d'ailleurs moom mooy coordonné pôle d'avocat bi moom Olivier Sur daal nay xam ne ni det caché amul waaye rapport caché moom moo am nee na ay rapport yoo xam ne daal dañ koo nëbb ndax moom mi ngi laaj ñu daal di indi rapport bu IGF bi nga xam ni moom mooy pré rapport bi njëkk a génn di wax ci mbirum dette cachée ak rapport bu Cour des comptes bi nga xam ni ba tey wax na ci mbirum dette cachée waaye ak rapport bi nga xam ni mooy rapport des forfaits Mazars bi nga xam ni rapport boobee état bu Sénégal moom moo ko sàkk woon ci ab cabinet privé muy cabinet Mazars ngeen nag daal di wax ci mbirum dette cachée yi ci loolu yi moom mi nag mi ngi laaj sax ndax appel d'offre am na lu jiitu ñu jox cabinet boobee di cabinet Mazars waaye ba tey mi ngi xam ne ni signataire yëpp signé wun boobu lépp rapport nee na sax même Cour des comptes signataire yëpp signé wun rapport bi nga xam ne ñi nga xam ne nag daal moom mooy rapport bu jëm ci mbirum dette cachée yi ci loolu yëpp ba tey moom avocat bi daal bi nga xam ne ni kon mbir mi ñoom dinañ ko topp ba mu sës ndax mënuñoo wax ay dette cachée ba pare dette cachée yooyu waxuñu lan kan moo leb xaalis bi ak fan lañ ko dugal ak kan la ko leb nee na loolu ay laaj la yu ñuy laaj Ousmane Sonko dama ko war a leeral muy xam ne nag daal dette cachée mënut a am ndax bor faaw rek ñaari parti seq ko te ñaari parti yëpp buñ ko seqee faaw ñu yëg ko loolu kon moo tax mu xam ne daal ay dette cachée moom mënut a am ci réewum Sénégal moom Olivier Sur kon moom Olivier Sur mi ngi waree taxawaay kon bi nga xam ne am na ko ngir mbirum rapport dette cachée yooyu daal di leer waaye tey jii waa Pastef dina am ab riposte buñ amal Waly Diouf Bodiang Ngagne Demba Touré Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak ki nga xam ni moo di Dame Mbodj ñoom ñi tey war nañoo jàkkaarloo ak presse bi ngir indi ay leeral ci yooyu lay mbir wala tey jii kon woote nañ ab point de presse te liñ jot ni moom lañ fa war a waxtaanee bokk na ci mbirum dette cachée yooyu le président de la République Diomaye Faye daan day relancer vision agricole bu Sénégal 20 ans après le monde rural au cœur des renouvellements national président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan day diriger alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru octobre atum 2025 première session du conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale loolu la daal di jiite woon loolu nag daal ñu koy relancer ci cadre am waxtaan boo xam ne entre état lay doon ak acteur de monde rural yi loolu nag daal nekk bi bu am solo boo xam ne dañoo waxtaan waan mbay mi waaye waxtaanee réew mi bañ fexe am li ñuy wax souveraineté ci wàllum alimentaire soutenabilité di dette maanaam bor yu ñu am ndax mën nañ koo fay wala woon mënuñu koo fay Abdourahmane Sarr moom bii de mi ngi rassuré FMI ci solidité de la dette sénégalaise moom ministre de l'économie du plan et de la coopération Abdourahmane Sarr moom mii daan day dara jeudi ab délégation bu FMI bi nga xam ni Edouard Gamayel moom moo ko jiite wala Gamayel moom moo ko jiite woon ngir amal ab waxtaan ci préparation ci ab programme économique bu yees waaye rek daal moom bii mi ngi rassuré ay partenaires am ci dëgër gi nga xam ne Sénégal daal da koy dëgër ci wàllum finance publique waaye rek daal moom bii mi ngi affirmé que ni dette sénégalais yi nekk na dette boo xam ne dette bu soutenable la grâce à la politique budgétaire bi nga xam ne adopté nañ ko depuis avril 2024 le plan de redressement économique social di presse ak sax SND 2050 loolu yëpp nag daal moom Abdourahmane Sarr jàpp na ni détermination bi gouvernement bi am ngir finaliser rapidement une nouvelle accord avec l'FMI ngir nag daal di mën a consolider confiance bi nga xam ni partenaires internationaux yi daan nañ koy am ak Sénégal ñaar di amoon kon ay waxtaan yoo xam ne am na solo lool ci wàllum investissement yu ni mel loolu lii kon nekk loo xam ni moom Abdourahmane Sarr daan na koy waxtaanee ak ñi nga xam ni ñoo di waa FMI. tension syndicale HCD ak C7 ñoom ñi ngi yuux ci ay dérives yoo xam ne daal jàpp nañ ni dafay remettre en cause crédibilité bu Mamadou Dianté climat social bi ci secteur éducatif sénégalais bi loolu nag daal Mamadou Dianté bi nga xam ne nag daal moom bi syndicat yi ñi ngi yuuxu di wax ci moom bi nga xam ne moo jiite conseil di dialogue social Mamadou Lamine Dianté mii rek daal jàpp na ni moom mii dafa am ab tentative de discrédité maanaam daal kon da leen di jéem a discrédité loolu yi lañ jàpp kon jàpp nag daal ay sorties yu mujj yëpp day def ay dérives loolu kon moo tax ñoom syndicat yi nag daal ñu daal di jàpp ni Mamadou Lamine Dianté mii nag daal amatul benn légitimité pour jiite boobu leen conseiller loolu kon moo tax ñoom ñëpp ñu daal di jóg nag kon di daal ci kawam di ko attaqué di wane seen ñàkk d'accord ak moom ca kaw nag daal dañ fay daaneel ab réseau de faux médecins yoo xam ne nag daal ñoom ñi dañ doon jaay sax ay produits de santé yoo xam ne yu jaarul yoon la
commissariat central de Kaolack en partenariat avec l'agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique daan nay interpellé juróom benn nit yoo xam ne nag daal ay étranger lañ ñoom ñi nag daal ñu daal di bokk ci ab pratique illégale de la médecine maanaam kon jëfandikoo ci wàllum faj yoo xam ne teguñ ko ci yoon ak doon jaay ay compléments alimentaires yoo xam ni loolu yu dutal l'opération bi nag daal ñu ngi ko amal le 21 octobre 2025 loolu daal tax ko nag ñu daal di jàpp ab réseau boo xam ne daal dañ doon proposer ay consultation payant commercialisation des produits non réglementés maa ngi kon doon xool nit ñi ay consultation payant ak daal di jaay ay produits yoo xam ne réglementé wuñ ko loolu daal di exposé nag population bi ci ay risques de santé perquisition bi nga xam ne daal day am daal day tax ñu daan teg kon ay teg loxo ay substances yu bëree bëri ay support publicitaire trompeur vantant notamment la perte de poids doon jaay ay garab kon ngir perte de poids wala sax renforce humanitaire les experts de l'ARP ñi ngi alerté ci danger bi nga xam ne daal loolu daal day am ci produit yi nga xam ne daal si suspect yooyu ñu ngi koy jaay jamono ji kon ñi ngi ñu placé en garde à vue jamono bi nga xamee ni ñu ngi ko ne boobu lépp enquête ngeen mën a xam fan la produit yu jógee wax dëgg daal produit yooyee menace bi nga xam ne am na ko ci wàllu wér-gi-yaramu jàmbur yi wala wér-gi-yaramu Kaolack waa yooyee nga xam ni ñoom ñoo ko doon jëfandikoo Pape Djibril Fall détention de Lat Diop daal day jàpp ni ab aberration la député Pape Djibril Fall daan day entretenu mercredi ab délégation boo xam ne daal ay jegeñaale Lat Diop la ñoom ñi ci rencontre bi nga xam ne doon na am ci cadre de la préparation de la grande marche bi nga xam ne war nañ ko amal le 25 octobre 2025 ca Guédiawaye ngir nag daal di sàkku ñu daal di bàyyi Lat Diop yeneen ñi nga xam ne ay prisonniers lañ tamit ñu jàpp ne ay prisonniers politiques lañ ñuy sàkku ñaan leen di bàyyi moom Pape Djibril Fall nag daal jàpp na ni téye Lat Diop ci kaso bi jàpp na daal ab aberration la waaye nag daal moom bi mi ngi jàpp ni bis boo xam ne rek des na ko ca kaso ba bis la boo xam ni dafay discréditer li nga xam ne moo di état de droit bi nga xam ne Sénégal la da koy am mun nag daal maa ngi bëgg a wax sama gratuite bi nga xam ne am naa ko ngir occasion bi nga xam ne may ngeen ma ko diglu ma ci li nga xam ne moo di lu ñeel mbirum espoir bi nga xam ne am ngeen ko ci man wala sax maanaam am ngeen ko yéen ñi nga xam ne yéenay jàppale Lat Diop ci man ngir nag mu daal di wane sama jàppale gi nga xam ne maa ngi koy jàppale Lat Diop ci mbir yi nga xam ne moo ngi xew mu di nag daal comprendre naa seen métit bu baax a baax jamono ji yéen dund jamono ju metti waaye nag daal moom di leen bu pàttale seen bii nag daal bi nga xam ne ci jamono ju metti joojee justice Sénégal dafa war nag daal am lu ñuy wax ab rude épreuve boo xam nag daal bu am solo la ngir population bi ñu daal di mën a mobiliser doon ab sentinelle de respect des droits libertés individuelles waaye moom bii nag daal mi ngi sàkk ci Sénégalais yëpp kon ñu daal di mën a ñëw ci boobu lépp manifestation ngir jàppale Lat Diop ñu daal di koy mën a libéré bu mën a delluwaat ak njabootam Lat Diop bi nga xam ni ñu ngi ko tegoon loxo ci mbirum LONASE doxal ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Mohamed Dieng bi nga xamee ne ñu ngi ko doon dénk mbirum guerre ak yu ni mel moom Lat Diop ak jege ñaa dem organisé nañ manifestation bi nga xam ne mi ngi war a am samedi 25 octobre ca Guédiawaye ca loolu ñi nga xam ne ñoo les ex-détenus aussi wax na ni dinañ fa amal ab manifestation bu nekk loo xam ni bu ñu moytuwul ak pàcc xoo dina fa am di ñaan ngeen abonné suñu chaîne active cloche notification bi ngir dara bañ leen daraw jërë ngeen jëf